li Birame Souleye ak Diomaye séq Antoine ak Macky Sall mosuñ koo séq ci àdduna. kan moo fa xuloo bañ koy je sais pas je comprends pas dafa naa ne defaruñ suñu enquête yi moo ñu gënal yi ngeen di wax nii de li ngeen di wax nii ay waxu daanu saret la. leen pour Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ñu defee loolu yëpp dañuy dem si kaso encore fekk Seydina Ousmane Sonko ñu ne ko ah teg nañ même Dambodj jël na teg nañ affaire te Dambodj Lacoste la jógee teg nañ affaire bi comme li nga ñu wax mais ñi jël kii bi mooy El Malick Birame Souleye Guy Marius Sagna Dambodj doyen Habib Sy et cetera mu ne leen ñu ne la waa d'accord jël ngeen pour Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ne leen ñu ne ko waaw jël nañ ko pour Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ne leen voilà parrainage citoyen bi dama bëgg ngeen chercher ko pour Bassirou Diomaye Diakhar Faye léegi parrainage des députés ngeen jox ko Habib Sy ak xawma kan mais Habib Sy avait juré que bu fekkee moom moo nekk président de la République parce que en ce moment là Habib Sy était à 3e position mooy Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye Habib Sy et cetera. Habib Sy avait dit que le doyen Habib Sy avait dit que si c'est lui qui gagne il va faire que deux ans au pouvoir te mu séddee ko Seydina Ousmane Sonko. Ousmane Sonko a très bien compris te am na confiance si doyen Habib Sy mais je vais vous poser une question pourquoi doyen Habib Sy n'est pas au palais. le pays de la Teranga waroon ci àdduna moom rek ngay gis mu tudd pays de la Teranga moom rek ci kër àdduna bu ko yàq yéen ñi nga xam ne lekk ngeen am ngeen kër am ngeen lépp mais bàyyi doy na am na ñoo xam ne amuñu dara waaye gore leen waaye Fall gore leen am ngeen xaalis. am ngeen fenn am ngeen kër am ngeen sëfër am ngeen lépp mais nit ñi amuñu ko xoolee ñu nekk seen wet amuñu ko ba pare yéen doon may pauvre yi sax jàmm continuer leen sàcc leen fen di taxaw seen kanam di leen jaay dara joo goo xam ne nii dara ji du dëgg xaalis bi liggéeyul leen ko rewoon di ngeen di jaay Sénégal xaalis bi ngeen liggéeyul la plupart ay sàcc lañu dama ne alal boo ko liggéeyee mu lew la nga yeewu fajar da nga yaru barki maam Cheikh Rafal da nga yaru mais sàcc koo xam ne ni bu dee nii loxoom day tëbb ñëw teg mais kooku day reew parce que jugul 4 heures du matin du benn Fall du benn am lu gis Sénégal grand bubb fii xam nga sol fii xeesal lu bàyyi si kimi mu amuñu dañuy am lu ñoo ñëw biiral xale yi nekk Sénégal yëpp boo yëpp yàq nañ leen amul benn xale boo ci ñam mu verse gars yi ñam nañ boo yëpp jaay taar yi nekk Sénégal ñam nañ booy déversé nañ booy yëpp ñoom macc tuñ ñoom cëkkal tubéy sama waay nay góoree seen solo góor jigéen yi ngeen solo ngeen war a baax Sénégal ku ci am sol doom mu sol pain bu rombee nga pes ndayam ba mu supp jalañu muy dëgg yow dugg ci biir gars yi man xam lu ma njëkk a jaaxal ngeen baal ma nag gis nga waykatu tey yi yéen waykat yi bees yi yéen ñii yéen a jàpp suñu booy yàq leen yéen waykat yi yéen waykat yi bees yi nouvelle génération gi génn yéen a yàq boo yëpp ay maccutu ñëpp ay xeesal ak yu ñàkk a fay bàyyi ñun ci aar bi lañ juddoo ci lañ màggee ci lañ yaroo de leen way luy jariñ nit ñi yéen da ngeen yor micro diw mooy sa baay diw ma on en a rien à foutre de diw laa xamuñu leen on s'en bat les couilles de xam nga bëgg ngeen wax sénégalais yi way dama ne Youssou Ndour mën nañ ko reprocher lépp boo dégloo wayam boo dégloo ay wayam kooku moom mësa way Sénégal ak Thione Seck Souleymane Faye dem leen ngeen déglu leen ay poème da nga leen di déglu di ci gis sa bopp jàng ci àdduna mais waykatu léegi diw di way sa baay diw di way sa baay di ñu taxaw fa di baatre macc ka ci tuñ yi ñuy xeesal fii ay góor ak xeesal ay jig mais sama waa ji xoolal yéen a ngi yàq jeunesse bi laa wax dama ne na góore seen solu jigéen yi ngeen solo ngeen war a baax góor du xeesal góor du macc tuñ góor du rocc ay tuñ na góore fecc mu sax góoreetul fecc góor buy fecc ci kaw di watax fu mu am ci kër àdduna fan fu mu am góor ci suuf lay fecc da koy dëj barki maam Cheikh Rafal xoolal dem leen xool Doucouré nu muy feccee ngeen dem xool mu saa dagga nu muy feccee loolu mooy feccum góor dëgg xool leen ñaar ñi Doucouré ak saa dagga dem leen ñoo xool leen ñu fecc ci
suuf la ñuy fecc dañ koy daaj barki maam Serafal nga dem fu ne ñu naan la mais ñett tu dis ñii ay góor lañ wala ay jigéen toog comprendre moo tax xool ñu nekkoon ci arme yëpp baax man maa njëkk a gedd man damaa gedd damaa baax nekk billaahi li ma la wax du caaxaan maa ci bëggatoo dara ndax man li ma jàng ak li xew ni tey moo dul benn moo tax ma teel cee rocceeku man yëpp fu puukare yooyu dama ca newul bëgg siiw wala kii moo fi dàq lii kii barki Sëriñ Bamba newuma ci bagage yooyu ak maa ko sori barki Sëriñ Fallu Mbàkke ak maa ko sori man tëgg naa dugg naa ci aar bu voyagé naa dem naa fu ne musuma concurrence kenn man j'étais rentré sur l'art pour me faire plaisir parce que dama ko bëggoon man géer laa du ma géwél je suis un musicien géwél yar ma maa moon jabar sin biir man ki ba jàng tëgg géwél la daf maa yar ba may ma doomam kon mun naa la wax ne géwél yee ma yar te damaa xam bu baax li ma wax lan la ba léegi maa ngi joxe cours maa ngi samay business man waaye dama la l'art général nii tëggante yooyu noonu xoolal moo jeex gars yi tëggatuñu ngir plaisir dañuy tëgg ngir siw di tëgg ngir taar di tëgg ndax ay jigéen tëgg moo amatul moo jeex communication boobu amatul fu mu sànn ñun dañuy jàng tëgg parcelle ngay toll dégg Grand Yoff càmba càkki gin càgga jàkki jagabra jàkki gin càgga càkki gin càgga jàkki gin càgga jàkki gin càgga rek nga daw barke Rasulullah parcelle ngay dawee ba Grand Yoff tëggum léegi 2 heures du matin lay commencé jeex 4 heures du matin clavier bay tëgg lépp sabar yi sax tëggatuñu clavier ak cungi léegi ñooy tëgg sabar yi ba sabar yi jeex bu clavier amul cung amul tëgg ma baaxul kon nga xam ne tëggu leen billaay ngeen xam ne tëggu leen barke Rasulullah dégg naa leen de loolu muy tëgg man yéen da ngeen neex di ay spectacle ngeen barke Sëriñ Bamba ak di yéen loxo bu gaaw ngeen jaay waaw mu leen jàngi not jàngi xam-xam tànn wuran din mbax te yooyu yëpp ngeen jàng ko ba détaillé ko ba pare tànn romi na mbax dina romi na mbax romi na mbax dafa am yu woon dafa am ay affaire ni bindax tam mu takam raw daw tak bindax daw tator fa lu jëm lan la waaw baax na mission laay waxal de te li may xam naa ko baax a baax lu neex na waaye nag nga demee waaye dafa am ñoo xam ne bu ñu taxawee ron dan rona mi na mbarta bi mi na rona mi na bu ñu tëggee rek nga xam ne ñu dañoo jàng tëgg ñu koo jàng ñu bëri nag léegi ci yëngal yi lañ jàngee tëgg moo tax tëgg amatul yi yëngal la ñuy jàngee tëgg bu yàgg ba da nga naan ñëw man ñun dañuy jàng fajar lañ daan yeewu ñëw kër Mbay Fay toog fajar ñun géer yi bu ñu yeewoo tàngalal Mbay café defaral ko dem jënd galañ dem jënd der ñëw wat xooj der bi wat ko toog fer nas lépp ngéwél ñëpp toog ñu teg ataaya xale yi mënatuñ sax foor ay sabaru jéeme lañ yor foor laa la ko mënuñu ko tëgg boobu ngay dégg noonu gis nga sabar boobu noonu bu ne woon tef ñoom mënuñ ci dara mënuñ ko foor mënuñoo def daara lu dul tëgg ci rek lépp looy jàng lépp looy nekk da nga ko war a maîtriser jëmbe boo ko tëgg da ngaa mën na foor jëmbe war ko mën a kii sabar boo lépp looy def rek da nga ko war a mën parce que bu fa kenn newul am na tëggkat sabar rek xam bu seen sabar xottee ko c'est fini ma ne la mënuñu ko boo leen tegaloon deret lépp la wax luñ ci mën mooy tëgg kese tëgg dama laaj xale ñeen ñoo ci mën a for sabaru peeg dajaleel booy tey nga laaj leen ñu for fa sabaru peeg nga tegal leen sabaru peeg pour ñu for ko ñu xett ko rek mënuñu ko waaye bu dee dem ci autoroute bi ku nekk jël cool ku ne ñu daal ñu fi lay toog da may rêve sama mbir bi métti quoi mu ne ñun ñu fi leen toll léegi koo gis mën nga yor cuulam di ñam di wane ne moo gën a neex loxo moo gën a gaaw loxo tëgg mi léegi lii la allahu akbar ay waay yàlla dafa la jàmm dama jë bëggoon laal tuuti rek ci aar bi ngeen baal ma nag damay laaj
bi fi Macky Sall nekkee ndax yéen seen xam-xam dafa leen a riir ñàkk ngeen fayda bëgg nekk ci li leen tubaab yi tënk ay yore ay ngandi maami kaye ngandi maami livre di lire ba xëy dee doo fi indi dara lu concret parce que dafa am fenn foo xam da ngeen fay bëgg yóbbante ak man te foofu dew ma fa ak yéen man nekkuma ci affaire de saagante nekkuma ci affaire de débat yoo xam da ngay yuuxu fi xatalaay fële katti déedéet nekkuma ci loolu man ci leen laa nekk mooy damay indi lu concret ma teg ko boo mënee dindi li ma indi nga dindi ko boo ko mënta dindi nga tàllal ba caaka jaay appel ici du ngeen poser débat boo xam ne tey débat boo xam ne dina amal njëriñ sénégalais yi mënu leen ko poser xam nga tax mënu leen ko poser parce que amul lu ngeen jox sénégalais yi parce que da ngeen fay nekk 12 ans ferme chaque jour que jëfee jàmm yéen Mauritaniens yi xaar leen maa ngi ñëw Mauritaniens yi de yéen barki Seydina Mohamed fii ngeen ñu jógee jox sénégalais yi cër ba faw barki yonent yàlla Mohamed yéen police Mauritanie fii ngeen di jógee jox sénégalais yi cër ba faw bu nekkee ne da ngeen bëgg a andi guerre entre ñun ak yéen di ngeen ko am de di ngeen ko am barki Seydina Mohamed di ngeen ko am parce que yéen réew leen sax da ngeen koy jàng woon na Rasulullah yéen Mauritaniens yi réew leen da ngeen koy jàng ay police Mauritanien boo xam ne dañoo réew ba nëpp yéen gis na li ñuy toroxalee sénégalais yi yor moo beneen téléphone sinon ma wan leen ko gis na li ñuy toroxalee sénégalais yéen Mauritanien yi ah waaw yow Mauritanien yi dañoo yabaatee ah xaar leen ba ma yegg sama kër rek su ma yeggee sama kër di ngeen xam ne lépp dëgg la xaar leen ba ma yegg sama kër ba sangu ba toppatoo sama alaaji ba pare bu guddi gi ma taalalee live yéen wan leen ne leen réewu leen yéen Mauritaniens yi da ngeen koy jàng barke Rasulullah yéen tey yéen a tax depuis kañ la depuis barke jeudi yéen a tax sénégalais yi tëj seen i place ñuy tëj seen i magasin ñuy tëj seen i salon ñuy tëj seen i boutique ndax yéen te yéen goreew leen vraiment ay vrai baadoolo ngeen goreew amul benn secteur boo xam ne tey exemple def ngeen fa loo xam ne tey nit ñi danañ wax ne kat secteur yëpp bon nañ mais secteur bi baax na du ci secteur santé du ci secteur éducation du ci secteur sécurité du ci développement économique wala nag du ci dara yéen amul seen benn ministre bu ngeen may indil tey exemple mu def genre projet yi ñëw teg ko ñu ne kat carrément ministre bi kat bien vrai que ne ñooy liggéey kat mais ministre bi liggéey na. après ngeen na yéen da ngeen di def demande sama live ñëw di yéeg te man awma xam-xam ngeen bëgg ñëw di waxtaan ak man lan ngeen di waxtaan ak man ko amul xam-xam looy xaar ci moom ba ne da nga koy poser question ak ban question nga may poser man bi jàng jotee jàng naa bi dem uti xam-xam jotee uti naa xam-xam am naa ko téye naa ko te boo ma fekkee sama domaine naa la wan ne carrément mën naa laa jàngal ci sama domaine man nekkuma ci affaire de théorie man ci pratique laa nekk. kii di Cheikh Tidiane Dièye dafa def loo xam ne yéen da ngeen a waxoon ne mënul nekk loolu ngeen waxoon. da ngeen a waxoon ne da ngeen a waxoon ne mënul nekk renégociation des contrats yi nga xam ne Ousmane Sonko da ko waxoon renégociation des contrats mënul am te yéen seen i njiit jëloon contrat yi négocier ko nu leen neexee ba Sénégal du ci am dara luñ ci am ñoom ñu wëlbati ko wax ne loolu mën naa nekk ngeen ne leen da ngeen di fen mënul nekk ñu ñëw jël contrat yooyu teg ko ci kaw table yi waxtaan ci ba am ci leneen lu ëpp loolu lii doog ngeen amaa kese ngeen am. amul leen leneen lu ngeen ñu tegal dara lu ngeen ñu tegal lu non si boo de boobu ngeen am xel moom moo nekk seen bopp yéen dofu Macky Sall yi yéen kankaralaayu Macky Sall yi te nag naa la xamal benn affaire nag gis nga li ngeen jàppee intellectuel du intellectuel de li ngeen jàppee intellectuel ndeysaan du intellectuel boo xam ne da ngay toog làkki français oui c'est que c'est-à-dire le modèle économique c'est que ci ay wax
xam nga li ma neex ci yéen da ngeen a neex a xulool xam nga da ngeen neex a xulool parce que da ngeen a archaïque quoi da ngeen a archaïque parce que da ngeen a amoon ay leader yoo xam dañ leen doon fen ngeen doon gëm seeni fen ngeen dem ba toog ba Ousmane Sonko démantelé seen fen yëpp nag ngeen xam ne yéen ñii dañ doon fen te mënatu leen a dellu ginnaaw ngeen ne noonu nañ ko ne fen yi rek ndeysaan mënul nekk renégociation des contrats mënul nekk parce que li ñuy wax ni c'est-à-dire fan ngeen ko tegoon tegu leen ko fen parce que da ngeen a yaakaar ne Macky Sall def na ci contrat yi loo xam te exemple dana tax ba kenn dootu mën a renégocier les contrats barki de mën a dégg nga naan xool leen laaj leen ne renégociation des contrats fu mu toll pétrole beeg gaz fu mu toll xanaa demu leen wuti information xanaa information daf leen a raw damay laajte ndax xanaa li ngeen doon wax démb daf leen a réer wala yéen ndax dem ngeen xool les informations parce que du ngeen lire dem leen xooli information yi xamu leen page gouvernementale yi boo demee ci page ministérielle yi xamu leen li ngeen fay fekk seen bopp yi taat ak ween moo ci nekk loolu moo ci nekk quoi moo ci nekk moo tax instant ni amatul lu ngeen wax Sweet Beauté pour jéem a jël Saloum ngeen ne noonu nañ ko dévier foofu loolu buñ ko tuddalee Sweet Beauté dina mer man mënatu leen ma tuddal lu may merloo ci Sweet Beauté barki Seydina Mohamed parce que xam nga lu tax damaa am gouvernement boo xam ñi ngi liggéey lenn nag laa leen di reproché lenn kese mu ñu def justice à nos martyrs vite fait suñu prisonniers yi nga xam tey samto dañ leen doon totti di def ñu dédommagé leen point man ci loolu mooy loolu laay xaar ci ñoom loolu kese mais leneen lépp maa ngi gis ñu koy def leneen lépp maa ngi gis ñu koy def yéen daal waxi taat rek piip taat wow taat kese yéen ku wax balaa moo daan Sweet Beauté foofu ngeen di daanu ji moo tax ma ne leen yéen amul lu ñuy sekkante yéen ay waxtaan patriote yi dem ci yéen sax dafa toog naan dañuy débat di dégg yéen man ñooñu buñ ñëwee sama live du ma leen jël parce que li tax du ma leen jël mooy dañoo xamul seen bopp parce que ku ciy demati ci live ñoo di noonu di dem di waxtaan ak ñoom ci yenn affaire yi dem leen ngeen jël seen photo baay wala ngeen jël seen photo yaay def ko ci seen profil dina ci Ousmane Sonko parce que ñun patriote yi yónni wuñu leen parce que ñun yónni wuñ leen fa ngeen dem te parce que xam nga li moo gën a garaaw ci àdduna nag da ngeen di saaga nday seen bopp te yëgu leen ko xam nga fa ngeen di saaga seen nday te yëgu leen ko benn ngeen ne client deuxièmement ngeen ne Sweet Beauté te xamu leen ne waa Sweet Beauté ñoo jiite seen nday jiite seen baay wax leen seen papa mu dem Sweet Beauté ñu xool na dina doon premier ministre après Sweet Beauté bii de fu mu dem ci kër kilifa diine ñu ubbil ko porte yu mag yi ne ko duggal toog kilifa gi nuyu ko ñu nuyu waxtaan ndeysaan ñu jox ko kaamil mu dem benn deuxièmement mooy kooku noonu ngeen di tuddee loolu mooy jiite sa nday bi toog sa kër jiite sa baay bi nekk sa kër jiite la yow jiite sa famille yëpp léegi après yéen a ñàkk fay rek naka ngeen di xoolee kooku di leen jiite yéen est-ce que du ngeen wax ak yàlla nga ne ko yàlla lan moo tax nga ñuy jox ñi ko jiite jëla sama papa nga muñ bu jiite yow sa papa jiite wu sama papa jiite wu te sama papa sax moo la tane moo tane sa papa parce que si sama papa man jur na doom yoo xam ne mi ngi xeexal Sénégal mais seen papa jur na ay doom yoo xam ne ñemewuñoo xeexal Sénégal parce que amuñ fit ci martaat lañ nekk argument du ngeen ko am ba laa yow mil abat lu ngeen mën a tuddee Ousmane Sonko bëgg nañ mais de quoi qu'il puisse être kooku noonu mooy jiite seen nday jiite seen baay te bés bu ngeen amee fit jël seeni photo vrai nekk biir Sénégal di ma saaga fii nii man boobu laay kontaan ci yéen mais ay góor jigéen ngeen parce que ay Europe ngeen di nekk wala ngeen def faux profil jàkkaarloo man di ma saaga man booy Kaolack laa de déggu leen ma de man mun leen ma dévier ci dara dama ne Ousmane Sonko moo jiite seen ndey jiite seen baay jiite ko ngeen yaakaar seen kilifa nga ngeen yaakaar sax Ousmane Sonko ko jiite ba pare bu demee ci moom dañ koy ubbil nga dimaami porte ya foo xam ne seen baay bu ñëwee ca buttu ba lay toog naan nii sëriñ bi di séentu sëriñ bi sa papa fu muy dem di séentu sëriñ bi Ousmane Sonko day toog jàkkaarloo sëriñ bi nii ñoom ñaar ñu toogante loxo ñu toog waxtaan mu tàpp ko ndeysaan mu ree dem acca léegi yow sa papa bu ñëwee ca ginnaaw lay toog ca ginnaaw buy Ousmane Sonko borom Sweet Beauté buy jàll sa baay dañ naan ko seeral na le gendarme bi danaan ko taxawal yow mu taxaw motaar yi déclenché ñëpp tourné jàkkaarloo beneen côté bi di ko sécuriser Ousmane romb ci ginnaaw piiw dem yéen a may dégg bu Ousmane rombee ci ginnaaw dem vif ñu doog leen wax ñëw leen dem leen doomu xaraam yi léegi après li ngeen di wax léegi après li problème bi luy problème bi man nee naa leen yéen mënu leen xeex te parewu leen yéen xanaa xamu leen ne man ak yéen la man mi ngeen di waxal nii maa leen gën a sanguinaire foofu gën leen na
may jàmm waaye yabaate ngeen waay soof ngeen trop waay police Mauritanie bi bon nañ te soxor waay te iñaan ñu nekk fii di ñu tànqal nii quoi ñun ñu am gouvernement boo xamante ne gouvernement bu stable la gouvernement bëgg jàmm yéen ngeen bëgg andiwaat fitna mais Gambie ngi nii Gambie moo ëpp Gambie war ko rosolaay Gambie kenn moom Gambie ñàkkul dara Gambie am na lépp mais gisoo Gambien fu ñu fattee sénégalais yi. di naan ay ndoxum Casamance bu sedd di seral sama xol bi léegi nag problème bi nag mooy dañuy dellusiwaat ci li nga xam ne mooy li xew ci réew mi xam ngeen li xew ci réew mi moom mooy lan moom mooy ñun ak yéen du combat yow princesse Peul xaw ma nekk nga ci suuf wax ma lu la neex ba pare def demande pour yéeg man du ma tontonteeg jigéen barke alxuraanu karim du ma tontonteeg jigéen de jigéen dama ko wormaal du ma ko saaga du ma tontonteeg moom mais féministes yi tamit am na lu ma di compal rek parce que duñ ay góor yoo xam ne tey war naa wax ak ñoom dégg nga moo tax man du ma wax ak yow jigéen nga te jigéen lenn laa xam ci moom muy wormaal ko à part wormaal jigéen aw ma leneen lu may wax ak moom très sincèrement bu ma la yéegaloon fii nga may saaga ndey sax du ma la tontu barki Cheikh Tidiane ma yaakaar billaahi wallaahi wa tallaahi bu ma la yéegaloon fii nga may saaga sax du ma tontonte yow boo waxee sama leader lu la neex du ma tontonte yow dégg nga góor goo xam nag am na fitu ñëw jàkkaarloog man fii nekk Sénégal taal caméraam bëgg lu may wax saaga ma ndey bi may saaga ndey boobu moo may neex déggoo ma de mais góor goo xam sax dafa ñëw sax yëg sama panel sax di ma saaga laa di ma saaga man sax du ma ko wax dara mais bu taalee caméraam kooku laa mën a waxal te mu nekk Sénégal moom kooku laa mën a waxal quoi mais jigéen moom jéggal ma ko rek soxna si princesse Peul baal ma ko de mais très sincèrement du ma tonton day yow saaga ma ndey nu la neexee nag saaga ma ndey nu la neexee wax ma lu la neex mais barki Cheikh Tidiane du ma la saaga du ma la tontu parce que jigéen nga léegi ñu continuer ci Cheikh Tidiane Dièye li mu wax ci gis nga renégociation des contrats ak lan lañ ci gagné instant bu ñu toll nii ci ak lan lañ ci gagné. ndox bi ñu ñëwee wax ko président daf ñu ne loolu teg leen ko ci suuf. bu ko kenn yokk arrêté bi bu leen ko jëmmal. premier ministre accompagné ñu ci ba déjà loolu preuve la ni ndox kenn yokk ko. waaye mu ne ñu fexe leen lépp lu ngeen mën ba ñu wàññi njëg gi. bokk na ci li nga xam ne ñu ngi ciy liggéey fii mu nekk. pour wàññi njëgu ndox mi mooy ñu dem ci solarisation. nga bii ñu lay wax war nañ la ni usine bi lépp solaire lañ ko def bu ñu ko jëloon ci courant bii fi am dafay cher mais donc ñu ngi am yaakaar ni bu ñu ko defee ba mu jeex incha allah danañu am lu ñu mën a wàññi ci njëgu ndox gi di ko continuer nag noonu ak technologie bi avancé comme ça ndox dootul yokku ci Sénégal waaye au contraire non seulement day wàññeeku mais danañ fexe ba ñëpp jot ci taax yi ak dëkku kaw yi ba pare mu qualité bi tamit yokk mooy yoon wi nga xam ne moom la ñu président digal ak premier ministre. Si j'avais un seul mot à dire dans le cadre de signature ce serait alhamdulillah rabbil alamin. macha allah ñun loolu lañ sekk ak yéen appareils yi ñun si loolu lañ sekk ak yéen defar Sénégal pour que carrément yéen ndox mu seer mi nga xam ne seen bàyyi Macky Sall moom la leen fi bàyyil ak courant bu seer bi leen fi seen bàyyi Macky Sall bàyyil ñu mën leen ko wàññal pour ngeen jëriñu ñun loolu lañ sekk ak yéen sekk ñoo ak yéen leneen lu dul loolu. léegi nag saaga yi ngeen nekk xataraa yi ngeen nekk ak suite beauté cagalaak client laak loolu ñun intéressé wuñu méttiwul sax suñu xol parce que ñun Ousmane Sonko biir na wasin na rek ngeen waxul te lépp luy dossier li ngeen tegoon ci kaw taal bi yéen a taxawal duulal seen bopp ne ñoo ndekete ñun dañ doon duul amul problème justice ne leen que carrément ni génn nañ ci li ngeen nekk kon ñun yéen a am seen dossier yéen a ko teg ci kaw taal bi yéen a ko atte yéen a fenloo seen bopp yéen defloo seen bopp lépp kon jël leen yéen a ko moom seen yëf la lu ngeen moom gérer leen ko seen bopp mais ñun xam nga lañ sekk ak yéen di renégocier des contrats ba pare di ci am luñ ciy gagné respect mutuel bi nga xam ne moom le premier ministre Seydina Ousmane Sonko waxoon respect mutuel bi benn bi njëkk ak contrat gagnant gagnant bi ñu waxoon ñun ci loolu la ñu nekk ak yéen loolu la ñuy diglante woon ak sénégalais yi ñu ngi am lu ñu leen diglante ñu ngi koy gis ñu ngi ciy gis seen bopp kon loolu noonu tànk mi ngi dox ñun amuñ ñun débat d'idée ak yéen dañ leen di tegal des choses concrètes dañ leen di tegal ci kaw taal wane ne que carrément ñun fii leen toll. ñun ci loolu la ñu nekk quoi moo tax may inviter tous les patriotes à ce que gars yi tapatoo leen s'il vous plaît
may inviter tous les patriotes à ce que tey instant ñu concentré wu ci lan concentré wu ci li nga xam ne mooy les réalisations du gouvernement concentré wu ci li nga xam ne moom moo nekk waxtaan suñu biir pour xool tey instant ñun yan plan d'action la ñuy teg pour ñun li ñu bëgg ñun li ñu soxla ñun ñu koy teg pour gouvernement bi mën koo bàyyi waale xel muy le ministre de la justice pour mu ñuy bàyyi waale xel ñun li nga xam ne moom moo ñu soxal ñun bu ñu yokkee ceeb wàññi courant wàññi ndox wàññi lépp def fi ay pavé lépp yëpp yéen sénégalais yi nga xam ne yéen opposition bi jël leen ñu may leen garaawul mais ñun leen rek lañ soxla mooy suñu justice bi nga xam ne tey sax moom moo war a atte ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon def ñaawteef démb ñun loolu la ñu sekk ak ñoom te loolu lañ leen di xaar mais ñun ceeb bi bu doon jar saako 100 000 francs dinañ ko jënd parce que ay patriote lañ ceeb bi bu diwlin bi bu doon jar bouteille 50 000 laa la wax dinañ ko jënd incha allahu rabbi ñun loolu garaawul ci ñun mais ñun justice en non martyr boobu noonu chaque jour dañ koy jëmmal te bu ñu tegee benn 30 minutes dinañ ci wax incha allahu rabbi mais yéen li ñu diglante yéen vous savez pertinemment que gouvernement mi ngi koy def yéen xam ngeen ne li ngeen digle ak gouvernement bi yéen li ngeen di xaar ci gouvernement bi ay renégociation de contrat yi leen waxoon ak yeneen ak yeneen yi leen waxoon jël leen ñun li nga xam ne ñun patriotes yi moom la ñu soxla ci ñoom mooy li nga xam ne mooy justice à non martyrs ñun loolu lañ soxla ci ñoom loolu kese la ñu bëgg ci ñoom buñ ñu ko defalee mooy tey ñun soxlaa lu ñun buñ ñu laajee xaalis sax ñu jox leen parce que bañ fi toogee def fi emprunt obligataire ñun ñoo yëkkat suñu xaalis jox ko war ne ko ñun amuñu problème mu xaalis amuñ problème mu liggéey parce que yàlla mi ñuy dimbale ñu ngi liggéey alhamdulilah ala kulli xaal te lépp lu mën a xew rek alhamdulilah bi nimat yi kese mais yéen jël leen li neex li ñun ñu jël li naqari li ñun parce que ñun ñoo jël suñu avenir ñun hypothèque ko ba pare jël suñu avenir tey instant bi def ko lan tey jël ko tey concentré ko ci day instant ni ñuy jubbantee Sénégal ñun ci loolu la ñu nekk ñun ci jubbanti bi ñu nekk ci loolu lañ nekk yéen nag bu ngeen nekk ci juboo nekk ci li nga xam ne moom mooy tey Sénégal ni muy def ba ceeb bi wàññeeku diir bi wàññeeku jël leen loolu kese jël leen mais dafa am leen loo xam ne nit ki da ngay être honnête être un vrai Sénégalais bëgg dëkk bi nekk un vrai patriote un vrai républicain doog a gëm nekk carrément ñii li ñuy liggéey nii mi ngi am solo mais nag dama leen a yërëm xam nga tax ma yërëm leen parce que tey instant li ngeen di wax day yokk gaa yi jom pour ñuy liggéey day yokk gaa yi jom pour ñuy liggéey parce que yéen a ngi dem ci loo xam ne maîtriser wu leen ko parce que yéen benn da ngeen a sàcc alal réew mi yàq dëkk bi rey fi ay nit. créé fi ay faux nu ñu ko wax sax ay surfacturation génne fi ay faux chiffres teg fi lu ne loo xam tey samti lépp luy indi affaire de fraude la yéen ci loolu ngeen nekkoon non projet bi xaw ma ko de projet amu fi nee ngeen ne projet amul ñun amuñ projet Pastef ki toog ci gouvernement bi instant toll nii Ousmane Sonko amul projet. bu leen ma laaj projet ñun amuñ projet livre solution baaxul vision 2050 baaxul dégg ngeen ma kon bu leen ma laaj ay projet vision 2050 c'est que c'est-à-dire amuñ ko ñun bàyyi leen ñu tatoon ni di dem nii rek ñu wuteeg ñi nga xam ne am nañ fi ay plan Sénégal émergent ay PSE na c'est que c'est-à-dire yéen am ngeen boobu mais doxal leen ko seen biir kër yi wala ngeen xaar ba 2029 wala ba 2035 ngeen ñëwaat ngeen posé waat ko xool ñoo ak yéen bokkuñu ñun dañuy tâtonner di liggéey nii quoi yéen ñi nga xam ne amoon ngeen plan yéen laay laaj yéen lan ngeen fi def yéen damay di laaj lan ngeen fi def yéen ñooñu di wax noonu lan ngeen fi def yéen ñun amuñu plan amuñu dara yéen amoon ngeen plan te pousse leen passe leen ba loolu moo ma jaaxal vision Dakar Diamniadio vision Dakar Diamniadio ngeen am vision Dakar Diamniadio Caire Dakar Diamniadio DT devoir notaire Petersen jeex na ak la pont Kër Massar pont Guédiawaye sax amul pont de Guédiawaye ba Guédiawaye day amul pont wala ak fan moo war pont sax ay pont daal ay pont daal defal ngeen ko te lépp pont yeeg yëpp biir Dakar la yem jàpp biir Dakar la yem Macky Sall il est le plus nul des présidents d'Afrique ci époque am boo jëli Senghor jëli Abdou Diouf jëli Ablaye Wade jëli keneen ak keneen
Macky Sall il est le plus nul de tous les présidents, de tous ces présidents là. Le plusieurs coachs c'est impossible benn coach mënul am parce que ñu jàpp ñi ñu doon chantage loo kan la ci parce que nañu génne rendre ñu ay compte coach Barma c'est jàpp nañ coach. Salaamaaleykum. waaw li ñu doon seetaan benn non seetaan moom mënuñu si jàpp ne bàyyi seen caaxaan yi maaleykum salaam seetaan moom day mel ni ñi ñuy seetaan lu gën baal ma ci kàddu gi film pour adulte mënoo leen jàpp ne da ngay seetaan parce que non mënul nekk chat bu rox yow yii tey ndam ñëw na nag chat bu rox tey. Non. Macky Sall il est le plus nul de tous les présidents, de tous ces présidents là. Xam nga li waaj na wax nul. Il est vraiment nul. Il était vraiment nul. Ndax nul mun ta weesu tey samtuni. Ila Touba ngay xatawaay. Defar naa Ila Touba. Terre baa ngi nii. BRT baa ngi nii. Pendant ce temps waa Mbour ñu ngi wax naan yow ñun ana usine Mbour amul benn usine boo xam te état bi moo ko fa teg tey pour doomu Mbour yi nga xam dañuy dawal kalando ñu mën faa liggéey. Tourisme Sénégal bi nga xam tey sama toll ni Petite Côte bi Mbour gi yëpp ci loolu lañ doon dund ci li nga xam ne moom moo nekkoon tey sama toll nii ci ci liñ ko wax sax ci tourisme lañ doon dund mais nga ray tourisme bi ba mu jeex tàkk Macky Sall. Tourisme bi tey wax leen ma tourisme bi tey instant toll bi nga xam ne Mbour waay ci loolu lañ doon dund wax leen ma tey instant toll Macky Sall fan la ko jëlee ak fan la ko yóbbu damay laajte question laay posé. Pourquoi doyen Habib Sy n'est pas au palais en ce moment-là? Pourquoi? Parce que doyen Habib Sy Ousmane Sonko la gëm doyen Habib Sy Ousmane Sonko la gëm Maïmouna Bousso moo nekkoon jigéen koo xam ne groupe boobu mu ngi woon foofu ñu ne ko Maïmouna lu tax doo jël fils de parrainage mu ne man du ma remplacer Ousmane Sonko allahu akbar Maïmouna Bousso te elle n'est pas partie saflaay elle n'est pas de Pastef Maïmouna Bousso Dambodj ñoom ñëpp dañu ñëw ils ont vu que tout est bon dañu bàyyi seen parti ñëw ànd ak Pastef Maïmouna Bousso bi ñu ko lee mais Maïmouna lu tax yow gisoo jëloo fils de parrainage mu ne leen man gëmuma loolu man li ma gëm mooy nit kii laa gëm ñu ne ko mooy kan mu ne leen mooy Ousmane Sonko man kooku laa gëm Ousmane Sonko je ne peux pas prendre la place de Ousmane Sonko Maïmouna Bousso ñu ne ko d'accord bu ñu demee ba si prison ñu présenté ko ñiy jël fils de parrainage Ousmane Sonko ne leen mais lu tax Maïmouna n'a pas pris fils de parrainage Maïmouna Ousmane Sonko woo ko téléphone mu ne ko Maïmouna j'ai besoin de toi Maïmouna dem prison Ousmane Sonko ne ko mais lu tax jëloo fils de parrainage mu ne ko Ousmane man mënumaa jël sa place allahu akbar Ousmane ne ko d'accord bi ñu defee loolu mu ne leen def leen seen kii que man Bassirou Diomaye Diakhar Faye laa choisir balaa loolu Ousmane Sonko Macky Sall avait envoyé des gens en prison pour waxtaanee avec Ousmane Sonko pour que ñu pousse les élections te wul leen ma bu baax a baax je parle de quelqu'un qui est sage un quelqu'un véridique un quelqu'un boo xam ne dafa ñëw dafa bëgg Sénégal kese moo ko ñor mooy Seydina Ousmane Sonko bi Macky Sall wax loolu xam nga bu fekkee boppam kese la comme lu muy wax man du poste moo ma ñor man li ma bëgg rek mooy Sénégal avancé bi Macky Sall envoyé ñu ne ko Ousmane dama la bëgg a libérer pour que nga mun a présenter mais ngeen may ma pousse élection bi Ousmane ne ko duma ko def essentiel Ousmane en ce moment là lu mu jàpp rek mooy na Macky dem rek même bu fekkee daf koy changer par Yawou Dial na Macky dem même bu fekkee Macky on va le changer par Yawou Dial na Macky dem tap dafa am histoire bi ma leen di bëgg a raconter comme ça ku nekk xam kan mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye mais balaa loolu Ousmane Sonko en prison comme il était chef dañ ko waroon libérer depuis ce moment là mais Ousmane Sonko moo ne du ma génne en si kaso tant que ils n'ont pas libéré tous les partis tous les prisonniers politiques moo tax Ousmane Sonko génnem dafa tardé. Mais quand il a su que léegi moom presque il est libre en prison mu ne leen dama bëgg chaque jour ngeen indil ma Bassirou Diomaye Diakhar Faye te dama bëgg a waxtaane ak moom Ousmane Sonko passe toute la journée di waxtaane avec Bassirou Diomaye Faye en prison toute la journée chaque jour ñu koy indi dans son palais parce que Ousmane Sonko wax na leen ko man en prison presque fu ñu ma jox dama jox sama salle bain sama néeg presque lii laa am damay seetaan télé heure bu ma neexee Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye bu mu ne talak fajar la ñëw lay ñëw kër ga lay ñëw si biir prison cellule am ñu toog ñoom ñaari di waxtaan Ousmane l'a fait des propositions
Bassirou gore woon na parce que dafa ne Ousmane duma ko def munuma ko Ousmane ne ko Bassirou yow laa choisir su ma jëlee doyen Habib Sy su ma jëlee doyen Habib Sy damay jouer sur les patriotes parce que doyen Habib Sy bien vrai que il est comme nous mais doyen Habib Sy nit système la woon parce que bu leen fàtte doyen Habib Sy il était avec Wade te ñoom ñëpp dañu leen di considérer comme nit système mu ne ko doyen Habib Sy c'est un bon choix mais su ma ko choisir rek baaxul si man parce que cela veut dire que dama lër les patriotes moo tax Bassirou yow laay choisir nga nekk le président du Sénégal te su ma la nee yow yaay nekk le président du Sénégal il faut me croire Bassirou bañ jour boobu deuxième jour troisième jour Bassirou ñëw ñu indi Bassirou si cellule Ousmane Sonko Bassirou a décidé que oui pare na nekk candidat mais lu ñuy waxtaanee mooy je vais vous dire lu tax Ousmane Sonko keroog si sorti mu ne leen bi ñuy gagné élection législative dama woo Bassirou le président de la République dama ko woo ma woo El Malick le président de l'Assemblée nationale déggul leen ma bu baax a baax mu ne ko dama woo El Malick parce que lan la Bassirou Diakhar Diomaye Faye ak Ousmane Sonko waxtaane woon Bassirou avait dit à Ousmane li nga wax bu fekkee dëgg la soo ma élire le 5e président du Sénégal mu ne ko Ousmane je ne ferai même pas 2 ans je vais démissionner de ma poste te je vais te donner que tu continues lii la ñuy waxtaan Ousmane Sonko loolu la doon junju keroog mu bàyyi c'est-à-dire Bassirou moo proposé Ousmane ko suñ ma falee ma nekk président de la République Ousmane dañuy woo justice ñu setal la yow lu ñu la tuuma lépp ñu setal la carrément ma démissionné sama poste nga nekk le président de la République ma ne la bi ma commencé joxe des informations musuma joxe information boo xam ne nit ñi dinañ ñëw dinaan ma man ne li nga wax nii keroog li nga wax c'est pas vrai man maa toog fii ba tey fi ma nekk nii ma ne leen je ne suis pas d'accord que je ne crois pas que Adji Sarr est en Europe man maa ko wax ba léegi te y a des rumeurs bii yii ñëw si sama bopp bii su ma leen ko waxee vous allez dire que non man de c'est pas vrai am na ñoo xam ne ñi ne dañuy gis Adji Sarr en Suisse je vous dis que c'est pas vrai je continue parce que loolu beneen détail la Bassirou avait juré que Ousmane Sonko suñu moom bu ñu ko falee nekk président de la République il ne va même pas faire 2 ans day passer poste bi à Ousmane Sonko mais à condition que les magistrats vont juger Ousmane Sonko ils vont prendre tous les dossiers de Ousmane Sonko ñu yóbbu ko ñu setal ko ñu ne ko li nga wax yépp dëgg la xam nga affaire est-ce que xam ngeen lu tax affaire bii metti Ousmane Sonko ak ñun ñoo xam ne dañu comprendre l'affaire là d'accord waaw d'accord lii benn entre parenthèses munoo maa détourner pour ma dem si Adji Sarr yow tu as bien dit que elle n'est pas en Suisse mais tu es sûr qu'elle est en Europe donc ba léegi yow aussi tu es avec moi tu es d'accord avec moi parce que nit ñi dañu ne woon mu ngi Suisse mais léegi loolu entre parenthèses la donc tu es avec moi tu es d'accord avec moi d'accord je continue Bassirou Diakhar Diomaye Faye avait juré que Ousmane Sonko su ma joxee kii dëkk bi 2 ans duma ko def je vais te rendre le pays dans si cellule bi si prison loolu la ñuy waxtaan mais bu ñu génnee bi ñuy gagné ba pare dañu demoon ban hôtel la ñu nekkoon presque une semaine ñoom ñaar foofu la ñuy woowoon le ministre des finances l'ancien ministre des finances bu fekkee dafa def liggéey bu baax yal na ko yàlla yéram ko mais bu fekkee dafa détourner suñu xaalis wala bàyyi nit ñi di détourner suñu xaalis yal na ko yàlla bañ a yéram ko fu mu nekk yàlla castigar ko le ministre des finances waaw xam naa da ngeen ma dégg li may wax kooku fuñ ko woowee woon lan la Ousmane Sonko ak Bassirou Diakhar Diomaye Faye di waxtaane woon temps boobu yépp à l'hôtel boobu fu ñu woowoon ministre des finances lan la ñu doon waxtaane je vais vous dire bu ñu gagné ba pare parce que déjà Bassirou avait juré en prison que suñu tourisme dee Sénégal amatul nga gis na ay góor ñu ngi doon toog fële ca Mbuur nekk ay antiquaire ay jigéen doon jaay ay objet d'art di ci am alal ju bari ñi ci bari tukki tey man tamay nijaay ak ñeneen ay xaritam ñoom ñëpp ci lañ tukki woon dem ci ay Europe mais instant mi toll nii gars yi mënatuñoo génn Mbuur dem tukki
parce que gars yi tourisme bi foofu dañ ko rey ba mu dee wet gouvernement bi amul benn yoon bu mu ci xataraay nekk carrément ne tourisme bi danaa ci am lu ma ci def. Ousmane avait dit à Bassirou laisse tomber président de la République laisse tomber c'est-à-dire li nga doon wax dinaa ni 2 ans laisse tomber fais ton mandat les 5 ans les 5 ans def ko 2029 ma présenté comme candidat du question du dara loo xam ne xam nga fii moom c'est pas benn secret boo xam ne dañuy nekk di ko révéler ñëpp xam na 2029 Ousmane Sonko mooy nekk candidat de Pastef je ne dirais pas que Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne sera pas candidat mais en ce moment-là parce que là l'affaire a commencé à lëndëmal xel nit ñi Bassirou Diomaye Faye et Ousmane Sonko ils étaient d'accord à l'hôtel encore discussion bu metti boo leen gisee dañuy def plus de 1 semaine à l'hôtel 1 semaine foofu la ñuy dem ba woo le ministre des finances ancien ministre des finances Ousmane Sonko ne ko Bassirou termine sa mandat bii nii loolu daa fekk affaire bi mu ngi bees la quoi lire la parce que ñu bari tey sam dañ doon jaayee objet d'art bàyyi nañ dañ doon jaayee objet d'art esam toni ñoom ñëpp bàyyi nañ lan moo tax ñu bàyyi parce que dañ ko rey parce que rey nañ ko ñu jógee foofu ñu neeti fan tey ñu waxati fan après yéen nag yéen a bëgg a taxaw tey instant yii dafa gudd renégociation contrat bi yëpp a ngi nii le modèle économique de Sonko d'ajustement structurel de Sonko, le modèle économique promis par Sonko dans le cadre de son programme Sénégal 2050 s'inscrit dans une logique de transformation structurelle profonde, mais il ne s'agit pas d'un ajustement structurel classique au sens de politique imposée par le FMI dans les années 1980. En fait, Sonko cherche à rompre avec ces modèles jugés néocoloniaux et inefficaces. Légui, tay dafa am ay contrat yoo xam ne dañ ko signé woon depuis ay ati temps yi fekk na ñii juddoo guñ ñii màgget nañ ñu defoon ay contrat yoo xam ne tey instant nii Sénégal amut lenn lu mu ciy gagné ndeysaan moom daal da cee toppoon di nga fi nii rek di liggéeyal pour jox ko tubaab bi ndeysaan contrat yooyu noonu tey instant nii moom la ñu commencé renégocier. Je suis désolé mais c'est grave léegi nag après nag kooku noonu mi ngi ñëw tey instant nii pour ñëwaat tey pour dellusi waa Sénégalais wane ne que carrément man la ma waxoon ci li nga xam ne mooy renégociation des contrats bi ma waxoon nekk carrément ne respect mutuel lay njëkkee ba pare tey instant dina doon loo xam tey instant Sénégal dina ci gis seen bopp après loolu lañ ñëw taxaw ne non loolu buñ ko wax quoi non mënumaa lire man biñ na jàngal damaa bañ dégg ngeen. biñ na jàngal dama bañ dégg ngeen mënuma lire biñ ne jàngal dama bañ jaru ngeen di insister guys instant mi toll nii non man xëy sama frigo yëpp mango la barke alxuraan sama frigo bi yëpp mango la man bu ma wàccee li may njëkk a def mooy damay xool sama frigo ndax am na mango wala am ko bu ko amee ma dem jënd bu ko amul ma toog fii laa jëndee soriwuma loolu moo am pare man damay noos de instant damay noos léegi li nga xam ne moom moo nekk contrat bi ma doon lire classique en fait Sonko cherche à rompre avec ces modèles jugés néocoloniaux et inefficaces. Principe clé
dit modèle Sonko rupture avec le dépense économique, avec la dépense économique, volonté de sortir du modèle basé sur la dette et les aides extérieures. Souveraineté économique recentralisée sur les ressources locales, sur les ressources locales, notamment le gaz et le pétrole. Yéen ñu doon laajte gaz ak pétrole dem leen ngeen xooli ji kii baa ngi noonu lu ñu ko wax sax nu mu tuddati waay contrat yaa ngi nii ci lim ci wax. Après mu ne réforme fiscale équitable, élargie l'assiette sans augmenter les impôts tout en supprimant les conventions avec les paradis fiscaux. Ciblage des subventions, rationaliser les aides à l'énergie pour qu'elles définissent aux ménages les plus pauvres. Redressement budgétaire. Réduire le déficit à 3% et la dette publique à 70% du PIB d'ici 2029. Investissement stratégique. Transformation de Dakar en hub technologique et industriel. Réforme du code des investissements. Ajustement structurel. Par contrainte, bien que Sonko ait critiqué les politiques d'ajustement structurel du FMI, son gouvernement est contraint d'adopter certaines mesures similaires pour assainir les finances publiques et regagner la confiance des bailleurs. Cela inclut, compression des dépenses, gel de certaines aides sociales, réduction des subventions énergétiques. Ok. C'est ça le modèle économique de Sonko. Transformation structurelle profonde. Les autres modèles économiques sont là depuis Senghor et Mamadou Dia. Quel modèle économique a eu le Sénégal? Depuis l'indépendance du Sénégal en 1960, le pays a connu plusieurs modèles économiques successifs, souvent infligés par les visions contrastées et ses dirigeants, à commencer par Léopold Sédar Senghor et Mamadou Dia. Naraay jub am discipline boo ñu tëgg def leen ko ngir amur bu leen ko def ndax ay gal wala ku leen gis góor du xeesal góor du màcc tuñ góor du takk jaaro nay góoree def leen ni fu góor Baay Faal milieu bi yéen a ngi ko yàq milieu aar bi yéen a ngi ko yàq laa wax yéen a ngi ko yàq billaahi yéen a ngi ko yàq barki Nabil Moustapha yéen a ngi ko yàq daa koy dëgg da nga parce que da ngeen cee rax loo xam ne bokk ci da ngeen cee rax ay affaire yoo xam ne da cee bokk xeesal beeg diw bi màcc tuñ bi sol jigéen yooyu noonu moo bokk ci mbir mi nee naa la benn xale vierge du Sénégal ndax yéen jaay taar yi doo leen takk doo leen baax ku leen gis mu rafet bëgg ngeen ko mos rek ngeen fi nekkee doo leen takk kenn mos rek rafet nga nañ ñu fexe ba mos la nabuñu la de dañ laa bëgg mos barke Sëriñ Bamba am na ñu mel noonu dañuy xëy di sol suba ba ngoon di ñëw affaire yoo dañuy wër di mosaate rek mos rek barke Sëriñ Fallu Mbàkke nga gis leen nag fan leen nag xam ñu dóor la benn yow nga am doom su ko defee yow nga late ñoom ñu ko ne du bees parce que xam nga góor du jur yéen jigéen yéen a war a am fulla góor du jur de góor di lay ñëw Dakar la Afrique moom Afrique dafay géré naa la savane yow yaa yor biir yaa ko yor mën nga ko yor de bu xëy day sangu amul biir amul ween amul dara mën na dem jàpp keneen defaral ko bagage yow yaay tee doom bi yaa koy nampal yaa koy defaral moo tax jigéen war a am fulla xool leen góor yi ngeen àndal dañ leen ni fen la plupart amuñu dërëm yoruñu dara dépense sax mënuñu leen ko
xam nañu mën jaay taar solo ñëw toog bis bu ñu la takkee ci nga xam ne ñu yor ñu dërëm ñaari pantalon lañu yoroon ak ñett dépense laa wax duñ ko mën ci yow dañuy ñëw yow laa nopp yow laa bëgg ba nga def ci ñoom confiance buñ la mosee dootu leen gisati léegi su ko defee boo xëy sa baay war laa mayee di xaar ci yow vierge dëkk te yow sa vierge dem na bu yàgg nante bi nekk ci koñ bi di solo dëkk na moom defaral na la bagage bu yàgg sa baay am déception ñëpp am déception fekk nante bi nekk ci koñ bi xam nga ko rek waaye wala boog ay brode waaye wala boog takk fii kii nii ci koñ bi yàqat xoolal ñooñu bu nekkee seen koñ rek moytu leen mos nañ seen boo yëpp liggéey newul seen biir liggéey moo newul seen bopp yi dara newul seen bopp yi lu dul saa yu ñu xëyee ñu xool tuba yére bu ñu mën a sol ban gal lañu war a mën a incarné barki Nabil Moustapha ci loolu dañuy dox genre yooyu ñooy dem ba nekk mag du ñu xam ne ñu liggéeyee du ñu xam fu ñu jëlee xaalis raara bi daan naan bi commencé ñu tàll seen loxo di jalwaan liggéey boo ko tàmmee gore kenn du mënu laa téye di nga dem ba nekk mag tu seras indépendant parce que sa salaire yaa ko yoral sa bopp dara gënul neex ngay dundal sa bopp yor sa salaire bopp da ngay indépendant kenn du la diriger kenn du la wax lan ngay war a def ci àdduna kenn ku dul sa ndey ak sa baay ak say waajur parce que kenn joxu la nga lekk kenn mënu laa imposer dara loolu la ñuy wax indépendant loolu ñuy wax ko indépendance ci dëkk am na borom kër yoo xam ne kenn mënu ñoom dara ñooy seen xaalis ñoo ko moom ñaanuñu kenn talluñu kenn seen kër am na dépense am ñooñu kenn mën leen a yëpp kenn mën leen a yëpp waaye ku la may 1000 francs boo xëy suba sant la benn affaire da nga koy def parce que boo bañee dootu la mayete 1000 francs fa la ñàkk jom di commencé li moo ñu sonal bi Sénégal wasalaam wasalaam